mbokk yi dal leen ak jàmm si xibaar météo yi leen ANACIM fas yéene faran fàccal ay taw yu yëmmamaay lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar si penku réew mi taw soosé tamit dinañ ko xaarandi ëllëg si àllarba si ngoon lu ko dalee penku réew mi digg réew mi ñëw ba bët saalum réew mi loolee doon daal lu gën a fës lu ñuy xaarandi ëllëg si àllarba ji bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bi di càmbar nu jaww ji tëddee naataal ji mu ngi woon ab jaww ju bëri ndiir lu ko dalee digg réew mi jëm bët gànnaar réew mi waaye bu ñu ñëwee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar dinañ gis ni ay ndiir yu ànd ak dënnu ñu ngi koy xaarandi foofee si penku réew mi waaye bu ñu demee ëllëg nag si àllarba ji ndiir yi gën a am doole lu ko dalee penku réew mi digg réew mi ñëw ba si bët saalum réew mi loolee nag dina tax si wàllum prévision lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar dinañ xaarandi si guddi tey ji dinañ xaarandi ab tekkaaral lu ko dalee digg réew mi jëm ba bët gànnaar réew mi waaye si guddi si ñi ngi xaarandi ay taw lu ko dalee penku réew mi Tamba Kédougou taw yooyee nag mun wàlliyaan si ba si bët saalum réew mi lu ko dalee Ziguinchor Sédhiou dem ba Kolda tàngooru fajar mi moom dina fi desandi ndax ñu ngi xaarandi ñaar fukki degré ak ñeent foofee sa Mbuur lu des si réew mi dinañ gis ni tàngooru fajar si dina jóge si ñaar fukki degré ak juróom dem ba ñaar fukki degré ak juróom-ñett bu ñu duggee ëllëg si àllarba ji tàngoor si dina desandi bu baax si biir réew mi bu ñu ñëwee si àllarba ji si suba dinañ gis ni ay ab jaww bu bëri ndiir daal dinañ ko xaarandi lu ko dalee digg réew mi jëm ba bët gànnaaru réew mi waaye bu ñu ñëwee àllarba si ngoon dinañ gis ni ay taw dinañ ko xaarandi lu ko dalee penku réew mi Bakel Tamba Kédougou ñëw ba si bët saalum réew mi taw soosee nag mën na wàlliyaan si yegg si ba si digg réew mi tàngoor si dina fi desandi ndax ñi ngi xaarandi fanweeri degré foofee sa Ndakaaru lu des si réew mi tàngoor si dina jógee si fanweeri degré ak benn sa Mbuur Thiès dem ba fanweeri degré ak juróom-ñaar foofee sa Podor mbokk yi si tënk jàpp leen ni ab tekkaaral dinañ ko xaarandi lu ko dalee digg réew mi jëm bët gànnaar réew mi si guddi waaye si guddi si tamit ñi ngi xaarandi ay taw yu yëmmamaay lu ko dalee Tamba Kédougou ñëw ba Kolda wàlliyaan si ba Ziguinchor bu ñu demee nag ëllëg si àllarba ji tekkaaral si dina desandi si suba si digg réew mi jëm ba si bët gànnaar réew mi waaye bu ñu yegg si waatee rek si ngoon ab ay taw yu yemamaay taw yu ànd ak dënnu sax dinañ ko xaarandi lu ko dalee penku réew mi ba si bët saalum réew mi taw soosee nag mun yegg si ba si digg réew mi mbokk yi lii moo fi gënoon fa si ay xibaar météo ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg wasalaam